Yeah, Cholaye on the beat. Yeah, KHOULA the best. L'espoir de la jeunesse. Yeah, dikeneu, Pharaon. Let's go. Hey yo, duma rappeur, amee no pin te dokkuma bin men pin. Ndaw Sénégal laa bu topp yoonu seexanta mission bee ma yónni. Topp yoonu goni duma masa bàyyi duma déglu nooni. Xam-xam bu dul jeex laa fi indi pour jox la pex sama kàddu boo ko déglu day neex. Sol naa sama tooni rang son bot nga seq antex érodok xam sa bopp si jaamu yàlla la faat bokk. dama gëm sama bopp bari ña ma soob li may teg day dugg sa nopp moo tax ma bari ña ma soob. yaa beyti ixma yaa soxi adunya yaa taate yaa wara dunya yaa Égypte maay sa Pharaon nigga maay KHOULA nigga maay KHOULA yaa nigga maay KHOULA da besa yaa beyti ixma yaa soxi adunya yaa taate yaa wara dunya yaa Égypte maay sa Pharaon nigga maay KHOULA nigga maay KHOULA yaa nigga maay KHOULA da besa Sénégal bi singal bi yaa job singal bi liggéey bi nga def si town bi naka wax si sound bi yow xam-xam laa jiital dëgg bu wér feeñ laa jiital bilaay du ma ko di ñal ma wax la wax bu lay bégal dabaay wees na profit des na Pharaon yi jeex na xulaat bee si bëtt na dabaay wees na profit des na Pharaon yi jeex na xulaat bee si bëtt na Africa bëggal sa bopp toppatoo sa bopp di dox mbokk gi ñuy bokk Africa bëggal sa bopp waa ñi réew te yaa nga yaru xoolaata sa melekaan soppi sa melekaan te bàyyel waan te nga déglu dimbale sa askan xool yoon biñ lay wan yoon bu la demee dekkee fornit samay kàddu dafay wax bu askan bi man si jariñ tax suñu njiit yi doon ay tubaab bi ñuul delloo leen li moom te dem soo leen mënul gindi woo leen même su dee dañoo gisul bolo ñu lore daf fekk ñu wan leen ginnaaw yaa beyti ixma yaa soxi adunya yaa taate yaa wara dunya yaa Égypte maay sa Pharaon nigga maay KHOULA nigga maay KHOULA yaa nigga maay KHOULA da besa yaa beyti ixma yaa soxi adunya yaa taate yaa wara dunya yaa Égypte maay sa Pharaon nigga maay KHOULA nigga maay KHOULA yaa nigga maay KHOULA da besa